بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذين تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا وآتوا يتامى أموالهم ولا تتبدلوا الخبيث بالطيب ولا تأكلوا أموالهم إلا أموالهم إنه كان حوبا كبيرا وإن خفتم ألا تعدلوا في اليتامى فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع فواحدة أو ما ملكت أيمانكم ذلك أدنى ألا تعولون وآتوا النساء صدقاتهن فإن تبن لكم عن شيء منه نفسا فكلوه هنيئا مريئا ولا تؤتوا السفهاء أموالكم التي حسبك mani gis nga xale bi li mu def nii Serigne Modou moo ko tette ci lii jàppal mani teraanga Serigne Modou mi moo ko yeyoo wallahi alazim gis nga alxuraan ji muy jàng nii muy sedd ci sunuy xol Serigne Modou moo ko def ci moom léegi kon waajur yi war na li sëñ Balla wax dañ ko war a baamtu gis nga man damay faral di dem ay conférence gis nga waaw kay gis nga taabal ji dafa war am nu mu war a mel waaye doo leen génne dara ngir alxuraan ji li xale bi tari mais dañuy toog rek ay waay ndeysaan bu leen ko dagg dafa war a am sëriñ bi dafa wax ni moom laa doon wax sànq faqad xaqa an yuhda ilayhi karamatan bi taalimi xarfin wahidin alfu dirhami gis nga alfu dirhami la wax xale bi benn xaraf rek ab junni lañ ci waroon a fay yayele nañ ko jàngalekat bi yayele nañ ko maanaam am na leen lu ca topp boo dëggee balaaxa wax ji nekkul ni da ngay jël junni bi rek jox ko kese mais am na leneen lu ca topp am na leneen loo xamante ni daf caa topp kon Serigne Modou jaajëf di alxuraan ji kenn du ko bëgg muy dem ni ñu di ko dagg ndax ñun ci la ñuy dund xam nañ bu baax a baax tamit liggéey bi fan la toll ndax yenn saa yi nag am nu mu mel ndax alxuraan ñun ci la ñuy yëngu waykat waxoon rek alxuraan xadis la ñu am waaju am leneen na nga jël alxuraan xadis la ñu am waaju am leneen na nga jël alxuraan xadis la ñu am waaju am leneen na nga jël alxuraan xadis la ñu am waaju am leneen na nga jël addunya dara saxu fi waaju am leneen na nga jël alquran hadis la ñu am da cee baax lii nii alquran hadis la ñu am waaju am leneen na nga jël waaye bu sa jëkkër waxee nga ni xam bu yaay waxee nga ni xam fa muy mujjee bu baax de kon boo ko defee ñu daal di wéyal liggéey bi rek masha Allah lii def cee baax yaay booy lii da cee baax lool kon ñu daal di hadis bismillah yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na àq yi dox ci diggante waajur ak doom mooy nga jàngal ko téere yàlla bi tuddee ko turu baax su ma tee am soxna nga taxal ko soxna qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam inna min alxaqi alwaladu ala walidi an yuallimu kitab allahi wa an yuxsina ismuhu wa yuzawijuhu isa balaga masha Allah gis nga xale bi
moom ay waajuram ñu ngi ci yoon wa ndax Muhammad la tudd defe na moom turam moom macha allah beneen ba alxuraan ji mu tari fii te hadis bi mu wax moom ay waajuram ñañ ca waajur yi kon nañ ko dégg ndax kat yonent bi waxoon na ni kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'yatihi kon loolu war nañ ko bàyyi xel bu baax waajur wu nekk sàmm la ëllëg danañ la laaj naka nga doon sàmmee sa njaboot